xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Marvel Ndoye di ko personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci benn scandale bi nga xam ne kii di Mame Mbaye Niang amaloon na ko ci réewu Sénégal ginnaaw ba mu daan nekk ministre du tourisme te si li ni mel mu seexaloon ko kii di Aline Sow di ancien directeur général bu SAFCO daal di koy seex ak kii di Ñàmmel Ñande di jabaru àqanam daal di koy seex tamit ak beneen homme d'affaires véreux buy uyoo ci turu Amadou Loum Diagne nekkoon directeur général bu VACAP SA si li ni mel kii di Marvel Ndoye ne coow loolee moo ngi daal di am ci réewu Sénégal ci atum 2018 ginnaaw ba kookee di Mame Mbaye Niang nekke woon ministre du tourisme ne si li ni mel benn espagnol homme d'affaires bi nga xam ne day daal di yëngu ci ay hôtel buy uyoo ci turu Riwi Liwi Geel moom moo ñëwoon ci kii di Mame Mbaye Niang daal di koy xamal que ne dafa daal di soxla akub suuf bu toll ci 25 hectares ngir daal di fay tabax akub hôtel ci réewu Sénégal ba noppi daal di koy xamal que ne pare na pour daal di teg lu tolloog 16,4 milliards de francs CFA ci table bi ngir ñu daal di koy jébbal 25 hectares yooyee. ginnaaw nag ba homme d'affaires espagnol boobee di Rio Liwio Gel daal di xamale li ni mel kii di Mame Mbaye Niang buñ sukkandikoo ci kii di Marvel Ndoye ne si la Mame Mbaye Niang tàmbale di fexe naka lay def ba daal di jël alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk daal di koy détourné daal di koy lekk moom kese. si li ni mel kii di Marvel Ndoye ne si la kii di Mame Mbaye Niang daal di contacter ki ñu dippee Aline Sow mi nga xam ne moom ci wàllu boppam en tant que ministre du tourisme moom moo ko tabboon daal di koy def directeur général bu SAFCO ba noppi daal di wax kookee di Aline Sow ngir mu daal di koy lijjantil lu tolloog 25 hectares ci Pointe Sarène bu ko defee ñu jël ko mun koo daal di jaay kii di Liwi Gel mi nga xam ne akub homme d'affaires espagnol la te dafa soxla akub hôtel ci réewu Sénégal. ginnaaw nag ba Aline Sow demee daal di saytu ba daal di gis 25 hectares yooyee ci Pointe Sarène daa xamaloon xibaar boobee kii di Mame Mbaye Niang kii di Marvel Ndoye ne ginnaaw ba Mame Mbaye Niang yëgee li ni mel si la demee daal di gisanteeg jabaram bii di uyoo ci turu Ñàmmel Ñande mi nga xam ne moom moo nekkoon directrice de la communication et du marketing ci société bi ñu dippee VACAP SA daal di koy xamal que ne dafa bëgg mu daal di koy trouver akub nit boo xam ne mun naa dem ci société bi ñu dippee SAFCO daal di ko fay jëndal suuf si bi nga xam ne day toll ci 25 hectares. ne kii di Mame Mbaye Niang ginnaaw ba mu proposé li ni mel jabaram bii di Ñàmmel Ñande ne kookee da ko proposé woon directeur général am ci société bi ñu dippee VACAP SA te kookee du kenn ku dut Amadou Loum Diagne mi nga xam ne kookee avant scandale boobee di am dañ koo indexé woon ci akub rapport te ne président Macky Sall moom moo ko aaroon nee nag kookee di Amadou Loum Diagne ginnaaw ba mu daan dégganteeg kii di Mame Mbaye Niang kookee da ko xamaloon que ne daa bëggoon mu daal di koy jëndal akub suuf indirectement bu ko defee bu ñu leen joxe avance bi ñu daal di fay suuf soosee ba noppi moom dina ci daal di am ay pourcentage ne kii di Amadou Loum Diagne ginnaaw ba ko kookee di Mame Mbaye Niang amalee proposition boobee hésité wul benn yoon ne si la kookee di Amadou Loum Diagne demee ci kii di Aline Sow mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général bu SAFCO daal di jënd suuf soosee daal di toll ci 25 hectares daal di koy jëndee lu tolloog 1,5 milliard de francs CFA. nee nag contrat boobee jaaroon ci diggante kii di Aline Sow di directeur général bu SAFCO ak kii di Amadou Loum Diagne ñoo ngi ko finalisé ci fin atum 2018 nee nag ginnaaw bañ finalisé contrat boobee la homme d'affaires espagnol boobee di Riwi Gel daal di jébbal kii di Mame Mbaye Niang avance bi jëmale ko ci 25 hectares yooyee nga xam ne moom lu mu ko namm jëndee du lenn lu dul 16,4 milliards de francs CFA. ne ci avance boobee nga xam ne Riwi Gel daal di koy jël daal di koy jébbal kookee di Mame Mbaye Niang si la daal di jëlee 1,5 milliards yi daal di koy jox kii di Amadou Loum Diagne ngir mu daal di koy jox kookee di Aline Sow ñoom ñaar ñu daal di finaliser contrat bi daal di wax que ne état bu Sénégal
daal di nay jaay ki ñu dippee Amadou Loum Diagne 25 hectares ci suuf soo xam ne moo ngi daal di nekk ci Pointe Sarène nee nag ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi si la kookee di Mame Mbaye Niang soog a daal di récupérer lu desoon ci 16,4 milliards yi nga xam ne moom la ko Rivilues Jel waroon a daal di jébbal ne kookee di Mame Mbaye Niang nag ginnaaw ba mu jotee xaalis boobee da cee daal di séddale képp ki nga xam ne daal di nay laale nga daal di taqe ci transition bu douteuse boobee nga xam ne suufu réewu Sénégal lañ ci luubaloon ne jëloon na ci xaalis bi daal di ciy jébbal kii di Aline Sow mu nekkoon directeur général bu SAFCO daal di ciy jébbal kii di Ndiamel Ndiédé nekk jabaram daal di ciy jébbal tamit kii di Amadou Loum Diagne nekkoon directeur général bu Vacas SA donc ne kookee di Mame Mbaye Niang ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre du tourisme amaloon na tamit scandale boobee daal di jël alal boo xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk daal dina koy tungam waaye tamit kii di Marvel Ndoye daal di wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mame Mbaye Niang bu fekkee ne dañoo ibbiwaat dossier bi nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak kii di Ousmane Sonko bañ àttewaat ko jëmale ko si li ni mel ne tamit lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Mame Mbaye Niang dañ ko war a daal di toppee pour assassinat ci réewu Sénégal ndax ne bu kenn daal di fàtte que ne ci bés boobee nga xam ne moom lañ daane woon kii di Ousmane Sonko ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang amoon na ay sénégalais yi nga xam ne dañoo wàccoon ci tëli bi di daan amal ay manifestation pacifique di daan jàmbaaloog régime président Macky Sall te ne ci bés boobee boomoon nañ ci ñett sénégalais donc ne buñ ibbiwaatee dossier Mame Mbaye Niang bi ñu daal di koy saytu ba mu leer que ne dafa daal di am ak complot bu bàyyeekoon au sommet de l'État te li ni mel moom moo sababoon ñu amaloon akub condamnation définitive jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko te loolee moom moo sabab tamit ñett sénégalais yu wàccoon di amal akub manifestation pacifique ñu boomoo leen ci réewu Sénégal ne kon kii di Mame Mbaye Niang buñ ko tegee ci yoon dañ ko war a daal di toppee assassinat ndax ne ñett sénégalais yooyee bu ñàkkee seen bakkan ku ko daal di sabab daal di koy sookee du kenn ku dut Mame Mbaye Niang waaye tamit kii di Marvel Ndoye daal di woyal ne ci coow li nga xam ne mooy coowal Prodac bi jarul nit di ci nekk akub intellectuel pour mën cee daal di xalaat ne Prodac projet bi ginnaaw bañ ko tegee lu tolloog 38 milliards lañ tegoon ci table bi ne 38 milliards yi actuellement régime waa président Macky Sall lekk nañ lépp te ne Prodac daa waroon a daal di tabax lu tolloog 5 pôles te ne actuellement benn pôle fonctionné wul maanaam amul benn pôle buñ ci daal di tabax donc ne 38 milliards yooyee lekk nañ ko amul pôle donc ne li ni mel doy na pour preuve pour képp ku laale woon ci projet Prodac bi ngir ñu daal di lay téye daal di lay tëj ci kaso bi ne jarul ay xalaat yu bëri ndax ne loolee détournement de deniers publics weesuwu ko. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo